tedd di borom xam-xam di liggéeyal réew mi di ko xeexal mu jaral ko lu ne ba loola lu ko mën a daj rek lu ko mën a dal rek ci loolu la ko dalee muy Cheikh Omar Ndiaye ñun di ku ko sopp lañ ci taxawaayam ku ko naw lañ tamit ci njàmbaaram ak fitam ak ni muy taxawee askan wi ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla jàppale ak moom ak ñi muy yëngatu ci ñi mu bokk yëngatu gi yépp ba ci suñ mbokk mi ndeysaan Guy Marius Sagna Mouhamed Sagna de léegi Mouhamed Sagna moom tamit ñu ngi koy wax marhaban ci lislaam bi ñu ngi koy wax marhaban ci diine ji ndax diine waaye soxla na ko mel ni Mouhamed Sagna de lislaam dafa bëgg nit ku jàmbaar dafa bëgg nit ku am fit dafa bëgg nit koo xamee tamit soxlaaw askanam mooy soxlaam te moom moomu loolu ku ne xam na ko ci moom moo tax bi ma déggee na dugg na ci diine ji bëgg naa lool waaw bëgg nañ lool ndax da diggante daaw ba ren yëpp maa ngi feet fu ma mënee am occasion woolu ko ba teral ko yàlla seede na ko wax naa ko ba tàyyi digut fu ma xamee occasion refoo ko ngir teral ko ba tey yàlla dogal tey mu dugg ci diina ji ñu ngi koy wax marhaban yàlla na yàlla jàppale leen yàlla taxawu ñëpp yàlla na yàlla yokku ñëpp tedd di borom xam-xam di liggéeyal réew mi di ko xeexal mu jaral ko lu ne ba loola lu ko mën a daj rek lu ko mën a dal rek ci loolu la ko dalee muy Cheikh Omar Ndiaye ñun di ku ko sopp lañ ci taxawaayam ku ko naw lañ tamit ci njàmbaaram ak fitam ak ni muy taxawee askan wi ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla jàppale ak moom ak ñi muy yëngatu ci ñi mu bokk yëngatu gi yépp ba ci suñ mbokk mi ndeysaan Guy Marius Sagna Mouhamed Sagna de léegi Mouhamed Sagna moom tamit ñu ngi koy wax marhaban ci lislaam bi ñu ngi koy wax marhaban ci diine ji ndax diine waaye soxla na ko mel ni Mouhamed Sagna de lislaam dafa bëgg nit ku jàmbaar dafa bëgg nit ku am fit dafa bëgg nit koo xamee tamit soxlaaw askanam mooy soxlaam te moom moomu loolu ku ne xam na ko ci moom moo tax bi ma déggee na dugg na ci diina ji bëgg naa lool waaw bëgg nañ lool ndax da diggante daaw ba ren yëpp maa ngi feet fu ma mënee am occasion woolu ko ba teral ko yàlla seede na ko wax naa ko ba tàyyi digut fu ma xamee occasion refoo ko ngir teral ko ba tey yàlla dogal tey mu dugg ci diina ji ñu ngi koy wax marhaban yàlla na yàlla jàppale leen yàlla taxawu ñëpp yàlla na yàlla yokku ñëpp